asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu mbokk yi maa ngi leen di nuyu seen mbokk Matar Kagulaar bëggoon rek waxtaan ak yéen tuuti ci li am tey maanaam njàngat bi ñu am ci woote Macky Sall bi ak wuyu bi ko opposition bi yëpp wuyu maanaam politiciens yi seen biir wootante bi donc ci loolu laa bëggoon waxtaan tuuti xam naa nag live bu xaw a gàtt lay nekk tool doo mën naa la waaw di wax ni rek bon déjà avant dara dem di masawu ñi nga xam ni dañoo am ay mbokk yoo xam ni coronavirus bi daf leen a daaneel di masawu mbokk yi nga xam ni di leen laaj ñu muñ mais ñi nekk Italie ak yooyu foofu moom pare dafa jaxasoo trop ñu ngi leen di ñaanal bon Sénégalais yi aussi ñu nekk Sénégal aussi c'est vrai que du yomb parce que boo nekkee ci sous-développement dafay xaw a jafe bu nekkee dañ la ne surtout boo nekkee koo xam ne xas la nga da ngay taaba rek ñu bëgg la toogloo sa kër c'est vrai que dina jaxasoo te normalement dafa am ñoo xam ne seen rôle normalement moo war a nekk situation yu demee ni bu amee ñu indi ay solution te defe naa ñoom ci loolu lañ nekk di liggéey peut-être dama naan peut-être parce que xaw ma ku nekk li nekk ci xelam parce que ñi yor mbir yi ay politiciens lañu de manière générale. bon léegi damay commencer couvre-feu bi bi parce que nee nañu dafa am couvre-feu à partir d'une certaine heure defe naa de 8 heures à 6 heures du matin wala 9 heures à 8 heures je pense à 6 heures du matin n'est-ce pas donc man wax dëgg yàlla couvre-feu bi comprendre ma li tax a jóg couvre-feu bi parce que normalement virus bi moom déjà du benn être vivant quoi du être vivant parce que bu ñu xoolee borom xam-xam yi ni ñuy qualifier être vivant virus bi amu ko par exemple lu ñuy xoolee par exemple ay métabolisme ak xam nga yooyu yëpp virus bi amu ko xam nga maanaam ay réaction synthèse ak dégradation yooyu yëpp du ko def du bon pour ñi nga xam ni peut-être nañ kii boo defee recherche di ngeen gis boo defee recherche en différence entre bactérie ak virus di ngeen comprendre li may wax lan la donc virus bi mën nañu ko jàppee benn genre robot boo xam ne daf fi nekk ci réew mi di lëmbee réew mi bien sûr parce que ni muy multiplier woo mooy dafay pirater système nit yi dafay dugg ci cellule bi def naa expliqué woon naa ko fi keroog bu duggee ci cellule bi réaction yi mu daan def lépp li nga xam ni daf ko daan def pour dundal yaram bi dundal pour mu dund pour multiplier woo ko yooyu maanaam ni muy jógee ci ADN bi dem ci ARN bi acide ribonucléique yooyu ak nu muy amee ARN messager yeeg yooyu mu jël guanine yeeg cytosine yeeg thiamine yeeg yooyu nu ñuy booloo ba mujjee créer la nucléotide yi li ñu naan nucléotide mujjee nekkaat ay acides aminés par kii de transfert yeeg yooyu ARN transfert yeeg messager ak transfert yi surtout après mu mujjee nekk protéine yooyu nag ñooy gérer système bi nu muy fonctionner ñoom ñooy gérer liggéey boobu léegi nag virus moom bu duggee li muy def mooy liggéey boobu daf ko naan bu ko defati léegi man benn liggéey ngay liggéey mooy liggéey multiplier ma man dama bëgg nga multiplier ma loolu la koy imposer bu duggee ci cellule yëpp lay defaat ay virus xam nga léegi dafay changer comme benn machine buy defar meew mu ne ko dootoo defarati meew léegi virus ngay defar xam nga man ngay multiplier donc noonu la coronavirus beeg virus yi noonu la ñuy fonctionner right léegi nag bon ñu ne couvre donc luy fonctionner noonu da ngay instaurer couvre-feu ak lu ñu wax ci virus bi li muy def bon normalement confinement kay defe naa nit ñi dañu war a toog seen kër wala man dafa am lu ma ci rëcc bokk nit ñi kay du question ay couvre-feu de telle heure à telle heure mais bon damay gis ni peut-être ñoom bu nit ñi toogee seen kër du ñu amati lu ñu lekk par exemple dans les pays développés ñoom mën nañ ne nit ñi toog nañ seen kër par exemple fii États-Unis boo demee Walmart da ngay gis ni gars yi jënd nañ lépp Amar nuyu naa la am na kii yoo xam ne surtout fu hand sanitizer yeeg lépp loo xam ne jeex na xam nga gars yi jël nañ lépp
xam nga deuxièmement gouvernement bi nee nañu defe naa dañuy génn benn trillion dollars xam nga boo xam ni dañ koy jox américains yi ku nekk defe naa $2000 ah $1000 wala $2000 si mes informations sont justes xam nga donc ci loolu lañ nekk ñoom di liggéey donc mën nañ ko peut-être kii parce que pays développé la peut-être chinois yi tamit am na nu ñu ko kiiyee nu ñuy gérer raxas seen mbedd yeeg yooyu da nga gis mais ñun au Sénégal defe naa premier problème mooy problème école xam nga à partir de à bas âge boo duggee école li lay jàngal programme yi ñuy dugal sa bopp xam nga moo tax déjà bi lay jàngal da ngay këru leçon bi ay virus da nga koy këru pour nga am diplôme boo amee diplôme souvent après nga nekk dara ci réew mi donc doo xool yow loolu lan nga war a mën a apporter sa société la mooy yow li nga xam ni yow ban rôle nga mën a jouer ci société bi xam nga mooy par rapport ak xam-xam yi nga yor yow noo ko mën a ndekkee au service de la société de ton environnement donc ñun suñu société loolu suñu culture waaye peut-être ñoom nag dañoo teg seen système seen programme de sorte que waaw Cheikhouna Diayeff nee na 1200 la par taxpayer et 500 francs par xale donc américains ñoom loolu la ñu wax $1200 pour képp koy pour ñiy fay taxe xam nga ak $500 par xale loolu la ñu wax donc di merci Cheikhouna ci information bi xam nga nuyu naa la bu baax donc loolu la mais Sénégal ñun leneen la premièrement dañoo pauvre Mohamed nuyu naa la dañoo pauvre deuxièmement culture bi gis ngeen nu mu demee premier y a beaucoup de c'est en amont la donc yu demee ni bu amee rek day nekk leneen daal maintenant bu fekkee nee nañu couvre-feu mais virus bi kay nit ñi dajaloo lay bañ bu fekkee ci suba à partir de 6 heures du matin ba 9 heures nit ñi dañu dajaloo ci marché yi mais ça sert à quoi ça sert à rien parce que nit ñi nañ wàllante virus bi n'est-ce pas donc comprendre ma ces gars yi dañu politique wala dañu bëgg bon xam nga Sénégal ah incha allah Modou Mbacké nuyu naa la bu baax xam nga Sénégal li dafa am ñoom politique yi ni ñuy defee c'est par rapport ak peuple bi quoi ñoom seeni action tout le temps c'est en fonction de ay réaction peuple bi ñoom li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ñooy décider dañoo bëgg a toog place bi ñu toog bëgg ñu lu fa jógee parce que dañoo bëgg a falu njags ah dañoo bëgg a toog foofu éterniser wu ci maanaam Macky Sall le président mais bëggul lu ko daaneel n'est-ce pas moo ngi xalaat élection moo ngi c'est un politicien n'est-ce pas mais buy def c'est par rapport ak carte bi ngay voté moo tax muy def sa carte moo ko intéressé opposition tamit buy ñëw Macky Sall woo leen ñu wuyu mais man dama naan gars yi ay comédie bi dafa bëri quoi man comédie laa ko tuddee quoi xam nga pourquoi mu nekk comédie mooy ok amin yow bu fekkee mais man je ne suis pas un professionnel de la santé instant bi urgence bi mooy nan la ñuy fexe ba régler problème mu virus bi donc dafa am ñoo xam loolu lañ jàng ci réew mi mais dooma ñem wooy benn économiste wala benn whatever ñëw di ko woo ci amin c'est sûr peut-être dañ ko soxla côté dimbali nit ñi affaire du peuple c'est vrai mais li avant ñooñu peut-être après la mais ñu war a woo kay mooy xool docteurs yi fekk si leen parce que ñoom dañoo busy instant bi wala ñu xam nu ñuy créer connexion ak ñoom ça moo war a njëkk a am bu loolu amee ba pare ñu régler xool xaalis bi nan lay génnee par exemple ñu mu leer quoi xaalis bi xam nga mais léegi opposition bi bu ñëwee ñoom dañoo indi xaalis wala lan la ñuy indi amin lan mooy seen apport quoi politiciens yi ñoom Idriss Seck ñoom Ousmane Sonko ñoom ñëpp lan la ñu fay def wala pour wax seen nit yi nañ si jàpp la wala parce que ñoom ay star lañu bu ñu waxee les gens vont suivre wala lan la exactement man je comprends pas lan lañ fay def pourquoi man leen xaw ma lu ñu fay def parce que ñoom quand tout va bien gis naa ñuy nuyonte nii di reetaan ku nekk di sourire ba ci ndong ñoom ñëpp nag taxaw di nuyu Macky Sall ak sourire bi di déconner di kii mais ñoom ñoo fi taxaw di saagante ay ndey quand je dis saagante j'exagère un peu mais ku nekk day tam sa morom dëmm mais léegi nag dëmm du ma woo fenn may ñëw nañu waxante dëgg bu ñu waxee nag ñu ne way réew mee ko laaj nangam non problème bi mooy benn Ousmane Sonko bu demul sénégalais yi ñooy ñëw naan ko waa déjà instant bi dañoo war a booloo Macky Sall xam na loolu daf ci day jouer carte boobu déjà moom li muy gagné mooy ñu ne way il s'est érigé en vrai chef taxaw na def joobam
ça c'est d'un. Deuxièmement ñële ils sont pas le marteau et l'enclume bu ñu demul peuple bi réaction parce que peuple bi rek moo leen intéressé ni muy réagir xam nga peuple bi dina ne waaye ñoom Sonko woo na leen amiin Macky Sall woo na leen ñoom demuñu donc faalewuñu réew mi ndangam bu nekkee loolu day am kay bu leen fi taxaw di tamante dëmm bu leen fi taxaw déjà première contradiction gis nga yii dafay wane rek gis nga yii dafay wane ñun système bi ni mu pourriwee depuis le début quoi première pourriture mooy imagine yow tey ñu ne yow benn système boo xam par exemple li ma bëgg wax mooy nit koo xam ne vraiment yàlla rek ngay xool non qualifié woo pour nekk pour nekk candidat ci ay élection Sénégal quoi nit koo xam ni yow da nga nekk dëgg rek moo tax a jóg faale woo ci dara yàlla rek nga ci xool wallahi boobu fii doo fi nekk président ba ngay sonal sa bopp et tu dois le savoir première contradiction ñu ne way na ngay ñëwee par exemple ma ñëw sama koñ par exemple ma fekk fa des gens qui meurent de faim ay sans-abri ma gis ni am na ay samay mbokk yoo xam ni peut-être amuñu lu ñu lekk xam nga ma gis ay yu bëri di daw di am après man ma ñëw ñu ne dañu def élection boo xam ne système bi dañ ko importer colonisation moo ñu ko imposer tubaab bi moo ñu ko jox ok benn système la boo xam ni tubaab bi ni muy defee moom sa vision de la politique ak ni muy defee moom la ñëw ñun ñu importer ko ñu adopté ko mais moom heureusement pour moom depuis ñoom Jean-Jacques Rousseau moom ay maamam dañoo bind ay livres te ñun tradition ñun duñu bind quoi ñun duñu bind ñun tradition orale ñun mooy am doole suñu réew donc ñoom seen maam dañoo bind Jean-Jacques Rousseau le contrat social xam nga ay ñoom Montesquieu même ñun suñu système bi ni muy fonctionner nii par rapport ak pour yenn pouvoir 4 pouvoirs yooyu médiatique yeeg judiciaire yeeg yooyu Jean Montesquieu ñoom ñëpp seen maam yi dañ leen a bindal bàyyi leen fa ay téere yooyu ñoom d'avance dañoo am xale bi sax day ñëw fekk fa système boo xam ni ñoom seen maam yi daf jàngal nañ leen lan mooy sa rôle face aux institutions xam nga lan mooy sa rôle ci biir société bi nga dund ñun amuñu loolu n'est-ce pas ñun ñu am ay intellectuels ay politiciens lu mu mënta nekk ñu ñëw rek importer ñu ne ñoom ñoo ñuy jiital et tout premier problème ñoom war nañ xam ni contradiction la ci man peut-être pour keneen c'est bon mais man pour man mënuma ñëw ñi dee xiif ñu ne ok pour ma nekk président man il faut ma joxe caution 65 millions man pour ma nekk président quoi xam nga mais ma yëkkati 65 millions mais pour ma jiitu la quoi léegi moment boobu ba pare may jiital ñi nga xam ni booy dama bëgg nekk sa président léegi bàyyi ma joxe 65 millions yi comme ça gain le temps yow ngay deew xiif après naa ñëwaat booy pour nekk sa président mais loolu pour man problème la loolu c'est un grand problème xam nga dañu ñëw importer ay mbir yu kenn xamul beneen bi mooy li ma bëgg wax rek mooy mais intellectuel dañoo war a xool ñu réinventer benn système bu dul perdre de vue ñun suñu vision du monde buy tenir compte ci ñun ni ñu mel ñun suñu société nan la ñu façonné et tout ñu xool toog loolu laa bëgg wax quelque part fa laa jëm léegi beneen bi mooy ñu ne 1960 ak léegi 1960 xam nga ba léegi defe naa 52 ans la wala 53 ans ñu ne ñaata at lañ def élection ñu ne par exemple il y a eu 5 fois 11 fois defe naa 6 fois côté yooyu bu ñu ko diviser par bu nekkee par 5 ans la ñuy def élection donc ñoom ñu imposer ñu benn système boo xam ni yow élection avant élection di ñëw yow il faut nga toog 5 ans ñu gëm loola benn carte quoi te carte bi comme tubaab yi quoi parce que tubaab bi loolu la da ngay toog nga téye carte bi mais léegi yow 5 ans yi nii boo falee président bu baaxul mais il faut nga toog yore carte bi quoi non kii day dofal bàyyi ba 2024 niñ ko fi jëlee da nga téye carte bi waa ji ñëw naxaat la comme Macky Sall ni mu def bii passé nga toogaat encore nga téye mais loolu ça marche chez les occidentaux mais pas chez nous quand même ay système la yoo xam ni xam nga dafa du pour ñun leneen la quoi léegi nag lu tax yooyu yëpp di dox parce que peuple bi moo am problème ma wax leen pourquoi imagine tey Boun Dionne le premier ministre là mais day dem Touba bu demee Touba mu julli gars yi ne way waa ji te xam ngeen Touba dafa puissant Touba est trop puissant biir Sénégal loolu il faut le reconnaître comprendre mën a politicien yi ku ci dem même boo ko gëmul da ngay dem Touba nga raami xam nga Touba moo gën a puissant laayeen yi biir Sénégal loolu dafa leer nit ñi wax ko wala ñu daw ko loolu mooy la réalité Touba moo gën a puissant laay ñaar ñi gën a puissant fii c'est Touba ak Tivaouane n'est-ce pas loolu mooy réalité bi maintenant Boun Dionne dem Touba bu demee Touba gars yi di julli mu julli mais bu julliwul
ngeen kii yéefar la amul taalibe nangam right mais bu jullee comme Macky Sall ni mu defoon sumiwul dàllam gars yi ñu ne non Macky Sall dafa ñëw Touba sumiwul dàllam kii nangam naa di ko critiquer n'est-ce pas léegi bu waa ji jullee ñu ne waaw dafa kumba am ndey kumba amul ndey la def n'est-ce pas ñëpp wax loolu mais pourquoi ñoom lan moo leen di pousser ci loolu parce que ñun ñoo tax ñun en tant que peuple ñun ñoo ñëw imposer leen loolu nit ki tey benn Ousmane Sonko bu gëmul tey Touba wala gëmul Tivaouane mais dafa mës a falu parce que yéen a koy njëkk ñun ñoo koy njëkk rejeté naan waa ji nangam dafa mel ni tey rek ñu ñëw ñu ne ñun par exemple dañoo gëm ni par exemple comme suñu guide religieux yi bon ñoom duñ juum quoi duñu juum xam nga wax l'hypocrisie politicienne laay wax fii quoi ñoom duñu juum quoi te ku dul juum amul right yàlla rek moo dul juum imagine ñoom buñ juumoon tey Macky Sall ñemee na wax ni tey sëñ Mountakha daf kii wala sëriñ xalifu Tidiane wala xalifu Mouride wala xalifu Laayeen kenn dafa juum est-ce que ñeme na ko waa léegi moom ñemewu ko gars yi bu Macky Sall de ko ne ñu attaqué ko ci ay affaire right ñoom opposition bi right mais ñoom ci seen bopp est-ce que ñeme nañ loolu ñoom comme kenn taxaw benn xalif juum par exemple ñoom ñu taxaw ñu ne xalif bi fii da nga juum parce que ñoom peuple la ñuy wax mais ñemewuñ ko pourquoi ñemewuñ ko parce que tout simplement bés bu ñu ko defee ñun peuple bi ñu ñoo leen njëkk a mere te ñoom falu rek lañ bëgg te fii yàlla rek moo dul juum waxuñu nag nit ñi duñu ay nit ñëpp ay nit yu baax lañu suñu njiit yi ay nit yu baax lañu c'est clair n'est-ce pas mais ay nit lañu tamit rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sax moom mooy gën di mbindeef mais nit la mooy gën di mbindeef mais nit la il faut que ça soit clair dans la tête des Sénégalais n'est-ce pas donc ñun ñoo leen di conditionner parce que man seen rencontre bii tey ay Macky Sall kii leen affaire politicien kese la affaire wu ñoo xam ne amu leen benn njëriñ ngeen amal instant bii ñoom concrètement tey concrètement lan la ñu mën a def ñoom non man bon peut-être yéen ngeen xam ko man xaw ma ko dama ne benn Ousmane Sonko wala benn Idriss Seck lan ngeen mën def Idriss Seck yow temps yëpp gisuñu la da nga disparaître mais lan ngeen mën a def woo seen militants yi mais est-ce que expert ngeen en médecine est-ce que loolu mooy seen domaine beneen bi mooy gis nga ñi ce qui gravite autour des leaders politiques là ñi nga xam ne ñooy les conseillers daf si am ñoo xam ni seen bopp kese lañ fi nekkal ñoom ñooy pousse candidat bi wala ñoom ñooy pousse kii bi conseiller ko yoo xam ni ñoom at the end of the day falu dong lañ bëgg parce que fu ci nekk da nga gis de mauvais conseils ay nit yoo xam ni dañoo nekk autour de ces kii parce que gis ngeen ñu bëri li leen yàqal mooy même Abdoulaye Wade sax am lu bëri loo xam ne conseil wam ñoo ko yàqal parce que les mêmes kii Macky Sall nekk président ñoom ñëpp ñu transhumé parce que ils étaient des traîtres depuis le début donc il faut faire attention à ces conseillers là mais tamit leader bi bu fekkee ni yow tu n'es pas ferme au point de dire non à tes conseillers aussi il y a un problème peut-être yow pareegoo tu n'es pas qualifié pour diriger tu n'es pas qualifié quoi donc il faut ñu xoolaat ñun gars yi foowee bi quoi ñun ñoo war a ci ñun la war a commencer ñun en tant que peuple xam nga ñu bàyyi émotion yi ñuy demee lépp émotion lañ ciy demee te ñun suñu rapport au sacré par exemple chaque fois moom la ñuy teg ci kaw chaque fois da ngay gis tey damay gis tey gars yi ñoo ne way parce que ñoom Macky Sall kii nañu imam Laayeen yi xam nga fële Cambérène julli woon na après gars yi commencé di comparer loolu ak non dafa bàyyi Touba mais Touba moo ëpp doole nañu wax dëgg man Haalpulaar laa je sais que fële nu mu tudd encore famille Tall bi la famille Tall man bien que ay Omar Foutiyou il était très puissant mais Touba moo ëpp doole mouridisme moo ëpp doole je sais que aussi Tidiane yi ñoo gën a bëri Sénégal loolu aussi il faut mu leer te Tijaan yee gën a bëri mais ku nekk xam nga léegi nag ñun ñoo mën a changer loolu en tant que peuple ñun ñoo war a taxaw politiciens yi bàyyi duñu foowee parce que yenn yi foowee dañuy foowee quoi ay foo la lii nii c'est ay woowante dialogue bu leen arrangé suba ñu taxawaat fi di saagante ñun ñu nekk fi di xuloo suñu biir ndax ñoom te tey gis nga leen le sourire aux lèvres ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw nuyu Macky Sall ku nekk di sourire sa morom nangam suba ñu ñëwaat fi encore di xeex seen biir ñun ñu dugg ci xeex bi ñun ñu diviser wu encore parce que kii fee la faral léegi nag bu ñu waxee ñu ne waaw tey jii moom dañoo soxla ñëpp booloo nekk benn moo tax nangam en amont la ñu waroon booloo nekk benn ci yenn yi maanaam au moins ñu wane ni bés bu ñu ko defee du bett kenn
bés bi ñu ko defee kenn day dem sax bay fenal keneen ki fenal ku nekk da ngay fenal sa morom mais nan ngay ñëwee par exemple nga ni Ousmane Sonko jihadiste la comprendre nga ni jihadiste la par exemple quoi exemple lay joxe après yow coronavirus ñëw nga bëgg ko invité mais kon moom li mu yoroon moo gën a dangereux quoi parce que moom ay bombe la yor vous voyez les contradictions lu mu leen arrangé ku nekk ni ngay tamee sa bopp dëmm sa morom dëmm après léegi nag tey ñu bëgg ñu mais bu ñu sonal nag politiciens yi xool leen politiciens yi waa pouvoir ak opposition bàyyi leen politique bi yéen vous êtes pas qualifié instant bii nii vous êtes pas qualifié pour dem naan am loolu dara loo leen di wax ci coronavirus bi xam lan ngeen mën a def yéen génne xaalis joxe y a un ministère de la santé connecté leen au ministère de la santé whatever loolu mooy seen job mais comme que Sénégal ku nekk veut exister ku nekk da nga bëgg way bi coronavirus bi ñëw j'étais pas en reste loolu la ñëpp di wut loolu mooy le problème ku nekk tu veux être devant la caméra ñu jox la micro bi ngay wax bëggoo ñëpp wax après yow doo wax parfois doo ñeme sax jël risque nga toog nga ni non demuma parce que je serai encore non maa le discours bi xam nga c'est comme un texte de commentaire ça peut être compris de différentes manières dañu ñëw tegal ñu ay discours yoo xam ni ñoom c'est de bons dialecticiens xam nga c'est des gars yi c'est des politiciens dañoo mën a wax donc ils vont toujours te trouver benn vocabulaire yoo boo xam ne buñ la ko tegalee yow tu seras convaincu loolu mooy seen job c'est des professionnels Sadio Mané bal bi lu ko neex la ciy def parce que professionnel la ci bal bi comprendre nga mais boo ko joxee balu loxo bi day am problème mais bu nekkee domaine bal la ñu dem mais daf ñuy dina xam toujours fan lay jaar pour génn ci parce que professionnel la ci loolu ñii nag professionnel lañ ci wax donc ñoom man du ma sax déglu xam naa du ma déglu parce que dañ la tegal ay argument c'est clair dañ la tegal ay argument Macky Sall moom responsabilité am la mu gérer crise bi responsabilité am la léegi nag beneen bi mooy Sénégal gars yi li am lépp te fii laay terminer li am lépp ay conséquences la li fi am tey lépp conséquence la xam nga li fi am tey lépp conséquence loolu leen gis moo am mu nekk problème tey rek xam leen ni bu yàgg lañ ko préparé ay effet kese la waaw tey jii bu waa ji tabaxee benn jël par exemple war a tabax ay hôpitaux mu war a bu jëlee ci FMI ak Banque mondiale xam nga dañuy wax dictature du FMI et de la Banque mondiale on parle de dictature ñoom ñoo lay lebal bu ñu la lebalee ñoom ñoo lay wax fan ngay investir ba pare yow nga nangu ko mais ñoom duñu la investir loo ci domaine yoo xam ne par exemple yow sa peuple dina arranger sa peuple ñoom xam lu ñuy investir loo foo xam ne seen monnaie dina génnaat ay pêche ay domaines yoo xam ñoom di nga mën jaayeen marchandise bi ay domaines yoo xam mais ay santé ak yooyu non léegi ñu ay domaines yoo xam par exemple yow da ngay tabax benn stade olympique boo xam ne di nga mën a organiser Jeux olympiques wala di nga mën a organiser coupe du monde comme ça xaalis génn loolu rek kese la mais li jiitu xaalis nit kay doo mënoo boo feebaree mënoo fubali mënoo def leneen léegi nag li ñuy def mooy dañu ñëw jël suñu alal tabax ci yoo xam ne ay kii yu làmb ay stade football ay foo quoi foo xam nga benn dëkk boo xam ne gars yi ñooy ay jullit la ñu wax nee nañu xoolal doomu yàlla mooy laqad karam naa bani aadama dafa honoré doomu aadama daf ko bëgg doomu aadama léegi yow coupe du monde am coupe du monde gars yi dee wax xiif mais nga jël money bi xaalis bi yëpp nga jël yóbbu ko coupe du monde Sénégal peuple bi yëpp topp ci ko mais en Afrique ñun en Afrique lan mooy suñu aada suñu culture mooy làmb par exemple làmb wala foo ñun dañ ko daan def kenn ëppale wuñ ci woon ñun wallahi mais kañ lañ ko daan def bu ñu wóoree ni grenier yi fees na bu maam yi bu ñu ñëwaan ñu bay ba pare mu wóoree ren mbay mi baax na grenier yi fees na ñu soog a feetu mais ñun dañu ñëw di feetu moment boo xam ni mais les gens meurent de faim di dugg ci ay foo ba pare problème mooy peuple bi dafay suivre ba pare même peuple bi bu ñëwaatee encore ba casse ay affaire parce que tey jii bi Macky Sall taxawee mu tabax fi ay stade mu tabax fii def fi yenn foo yi xaalis boo xam ne tey jii soxla nañ ko tey jii wallahi lañ ko gën a soxla parce que tey confinement bii di am ay couvre-feu de 6 heures ak ay plané la ay foo la dañuy nax parce que virus bi li koy tey mais ma dem man dajaloo ji ay nit toute la journée ba 8 heures ma ñëw takkalu sama ko loolu la lay kii parce que problème de moyen dong moo am problème de moyen moo am léegi nag nan la ñuy naxee mooy amuñu moyen
ñoom keroog ñoo gis ñuy leb américain yi xaw ma lan ay saa bon j'avais un truc là Daouda Diallo xaw ma lan dimbali leb gars yi donc amuñu moyen loolu mooy le problème instant bi léegi nag démb est-ce que amoon nañ moyen amoon nañu moyen yooyu dañ ko foowee moo tax dañ ko dugal ci loo xam ne ñoom moo leen di fal tey léegi nag ñi nga xam ni tamit buñ ko doon def ñoo doon taxaw di kaas mais ñoo ñëw tey fàtte loolu par exemple dañu naan way urgence bi leen c'est normal je suis d'accord urgence bi leneen la en ce moment coronavirus bi mooy urgence bi mais quand même man duma participer quoi dama naan ok yaa ko def mais tu vas assumer woon peuple bi ne tu es incapable tu n'es pas qualifié pour diriger ce pays là mais ngay yow sa ennemi tu n'es même pas stratège moo ngi lay nax ci ay stratégie politique nga dem wuyu ko après nga gën ko crédibiliser devant les Sénégalais après mu réussir combat bi élection yi mu taxaw ne waaw gis ngeen de bi coronavirus bi ñëwee ah dama ñëw taxaw lii moo nekkoon sama posture dañoo taxaw ñu xeex ko gars yëpp tàccu ah mu ne woy ñoo def lii nangam kan moo ko si jàppale yéen donc bu fi benn opposition ñëwaat ah bu fi kenn ci opposition bi bu la ñëwee ngeen tenir yeneen discours mais discours ay taxaw naan non bu leen ko fi tenir du ñu nangu benn contradiction wala waruñu nangu benn contradiction xam nga parce que tey vous n'êtes pas qualifié pour wuy ji Macky Sall urgence bi du ay yéen seen expertise yéen ay politiciens ngeen ay économistes ngeen ay whatever ngeen mais doo leen kii des spécialistes santé amu leen ci expert du yéen c'est pas vous xam nga nous avons besoin d'experts ñi nga xam ne au moins ñoom mën nañ gérer problème bi boo léegi nag li ngay waroon def mooy ngeen dajale seen kii ngeen dajale seen sympathisants yi ah mooy par exemple Pastef nga dajale waa Pastef neel Pastef de soxla nañu tey 10 millions ñun waa Pastef pour ñu ñëw jox ko système bi peut-être loolu boo leen ko defee peut-être loolu laa wax de Idriss Seck nga def la même chose yéen ñëpp ngeen def ngeen génne instant xaalis la nit ñi soxla xaalis la nit ñi soxla xaalis bu ñu joxee ñi toog seen kër liggéeyuñu ñu xool au moins ñu leen jëlee ay saaku ceeb ñu lekk même bu ñu génnul après ñu leen couvre-feu bi c'est toute la journée amin confinement total intégral maximal moo war a am ah am nga comme ni ko kii waxee rek Cheikh Faye pauvreté mooy problème ba ci pauvreté bi ñu ñuy jéem a nax ñu ñoo war a bañ loolu xam nga donc te beneen bi mooy ñi nga xam ne tamit si peuple lañ bokk mais ñoom ils sont pas du peuple amin ils sont pas du système mooy ñi nga xam ni am nañu ay milliards ku nekk milliardaires yi ku nekk bu génnee 10 millions defe naa mbir yi dina jaar yoon de bu ku nekk génnee 10 millions du dëgg waaw salaamaaleykum waaw maa ngi waaw alhamdulilah waaw comment tu vas ça va waaw maa ngi dama nekk live nag ren ma ok soxna si may toog dugg maa ngi jégalu ok anyway li ma bëggoon wax mooy na nit ñi fexe nit ñi nañu fexe ku ci am par exemple affaire yi nii la def ñi dañu am ay milliards ñi amuñu dara mais bu fekkee ni ñi am milliards ku nekk génn waxuma nag affaire de siw parce que Sénégal moom tant que moo ngi génn la preuve mooy yeneen fàttali ko bi Youssou Ndour neewe benn hôpital affaire cancer xaw ma lan affaire cancer ñu génne benn kii en direct la woon TFM ñu ne benn hôpital bu ñu war a tabax même jour bi gars yi génn nañ 100 millions ñu ne gars yi nañ cotiser mais ñëpp génne mu raktak ñu génne 100 millions mais est-ce que ñun mën nañ génne xaalis boobu fekk nit ki turam du feeñ par exemple mooy ñu def ko rek te yàlla tax léegi nag comme que ñoom loolu lañ gëm mais télé yi def leen loolu yéen tamit télé yi ngir yàlla organiser leen loolu ngeen tudd turu gars yi tudd leen seen tur ñoom Cheikh Amar tudd leen seen tur parce que loolu mooy ni génne loo xaalis def leen loolu ngir yàlla ah parce que instant peuple bi moo ko soxla xam nga peuple bee ko soxla maam góor bi jazaaka sànq romb naa ko muy wax benn affaire bu am solo bien que moom ay tipseem la yor xam nga waaw muy wax ni affaire loyer yi wax ba loyer kese Sénégalais yi lépp loo xam ni nit ki tey jii dafa war a fay daf ko par exemple dafa loué benn kër wala loo xam ne moomu ko ñu abal ko wala dara mu koy fay mensuellement wala whatever il faut ñu waxante dëgg moment bii fayee ko amul de kenn mënul fayee ko kenn dañu waxante dëgg nit ki nañu def fii sabilillah ku nekk da nga soxla sa morom tey jii gars yi duñ appartement yi nit ñi loué nañ leen bàyyi ak appartement yi pour ne serait-ce que 1 mois ba affaire bi romb képp ko ci def
dem jëli alal bi mu jàlloo police moo war a tranché donc loolu joobu gouvernement bi la mu génne mu imposer loolu comme ni ñu waaw kay bii baa sax lay gën a leer du ñoom dañoo génne woon ñu ne dañu wàññi loi yi waaw bii nag moo gën a voilà l'occasion maintenant pour ñoom ñu taxaw nit yi waaw affaire loi yi nañ ko teg fële bu kenn fay dara parce que kenn liggéeyul dëkk bi dafa taxaw Amérique dafa taxaw France dafa fépp a taxaw fi mu ne nit ñi liggéeyuñu man sama facture téléphone ñoo ngi may yónnee depuis temps yi la ñoo ngi may yónnee pour ma fay ko ça fait lan mais mosuñu toog waaye ma toog ma xool affaire bi kii guñ ko ma ne mais c'est bizarre là gars yi lu tax coupé wuñ ko mais coupé wuñ ko ba léegi après ma xool ma ni mais kon situation bi moo tax parce que dama ko fàtte woon après may tag xool mais fayagu ma ko donc ñoom ñoo ngi xalaat loolu te ñoom pays capitaliste la du Sénégal nag comme ñun dañoo xëccoo affaire julli ji ñu ne waaye nit ñi dañoo war a julli jeeg waruñu julli ji nangam ñuy xëccoo jumaa yi waruñu ko tëj léegi nañ ko wane nag képp ku yor 200 francs wallahi war nga si mën a jël benn ñaadaram nga xool sa voisin bi nga dimbale ko ci fii sabilillah am na fi ñoo xam ne tey nañu waxante dëgg compte bancaire bi alal bi fa nekk moo ko il faut loolu mu leer ci bopp sénégalais yi xaalis bi nga yor sa compte bancaire du sa xaalis moo ko parce que yow bi nga koy dem uti dafa am koo xam ni moom moo la jox njag si ak ngay dajale il va chercher à manger avant le couvre-feu déjà vous voyez donc yow tànk yi nga demee liggéey ji xel bi nga liggéeyee lépp li nga fa def lépp li nga def laax lépp lu nga def ba am salaire fin du mois moomoo ci dara làmmiñ bi moomoo ko tànk yi moomoo ko xel mi moomoo ci dara yàlla moo ko moom donc yow lii bu amee mais jaayante bi ñuy wax léegi nag jaayanteel léegi nag nga war a génne nag nga gëstu ñeneen ñi am na ñoo xam ni wallahi aduna du gudd tànk ba ñëw ñaan la yaay am xel yow yaay am maa en tant que jullit nga ni wala en tant que chrétien loo mën en tant que nit ku baax laay wax sax xam nga ni diw de nga analyser situation nga ni moom de wax dëgg yàlla lii la am boo analyser situation war nga xam ndax yor na wala yorul nga xool ku nekk seetlu sa morom bu ñu seetlu wante parce que la moo neex ci mbir mi la mooy yàlla gis nga benn musiba day am bu ñuy wax test xam nga test pour la en fait par exemple dañu naan kii c'est une punition divine non c'est pas une punition divine li test la rek benn test la mais gis nga punition bu ñëwee yàlla doole lay symboliser bu ñëwee ay ngelaw lay nekk ak ay tremblement de terre ak ay yu bon ngeen di gis doole ji yàlla du utiliser ay virus yu sew yooyu c'est pour juste pour avertir la maintenant avantage bi mooy dimbalante bi day tax ñun ñu gën a jàppante suñu biir ndaa xam ni kat diw de bi mu mettee may yaay xànju te teen bi njëgoo gënoon na fay day ma rootaaleel la genre style yooyu pour ngeen comprendre fu may wax mu jaral ko mu xaru parce que dafay gën a yàlla lépp lu mu kii rek am na si benn bunt boo xam ni wallahi dina gën a dimbali nit yi dina gën a tax solidarité am dina gën a tax nit ñi bëggante dina gën a tax iblis ñu dàq iblis mooy lan genre affaire demee nii ngay wan nag waa ji boy je te déteste pas peut-être que je suis pas d'accord ak yow ci lii mais je te déteste pas nga yëkkati dimbali ko parce que moment bii daf ko soxla moment bii nag la ko soxla ku ci denc lu ëpp 1 million saa waay génneel nga joxe yàlla dina la mayaat lu ëpp loolu ñu bañ ñu fàtte loolu mooy tax gouvernement yi suba du ñu imposer dara parce que nga xam ne ñun ñoo régler problème bi xam nga parce que seen jeu yi ñu def comédie yi ñu def yëpp ñun ñooy peuple bi ñun nañu jàppalante suñu biir ñu wal leen ñun faalewuñ leen ñun suñu borom la ñu faale ba pare ñun ak suñu biir ñun la ñu faale bu ñu defee loolu wallahi suba kenn duñu naxati parce que dinañ ñu ragal parce que ñoom wax ji mooy waaw kii ñoom ñoo ngi soxna yi ñoo ngi wax ji mooy ñoom dañ ñoo war a ragal ñoom dañ ñoo war a ragal quoi peuple bi dañoo war a ragal peuple bi mais pas ñu ñeme peuple bi au point de def lu leen neex loolu warul am loolu moo war a jeex Macky Sall ñun ñoo ko fal ñu ñoo xeex fii ci mbedd bi pour mu nekk président ñun ñoo ko fal parce que après am na ay garde yu koy yor am na ay oto yu rafet ak après ñun ñu wàññeeku ci kanamam non waruñu wàññeeku ci kanamu kenn ñun ñoo fal gars yi donc ñoom waruñu ñu imposer dara tant que ñun taxawuñu en tant que peuple ñu booloo nekk benn comme ñun Sénégal la moo si gën a bëri ay murit tijaan laayeen ahlu sunna ñëpp
mais lii opportunité la pour ñu mel ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak mel ni Mut'im Ben Adi kooku yéefar la woon boo xam ne gëmul sax yàlla mais rasulullah sallallahu dafa ni jour Badar prisonniers yi bu fi Mut'im nekkoon ma libéré prisonniers yi sans condition day praise fu mu toll day praise Mut'im donc affaire bi fi ñu toll nii du ay affaire de tariqa du affaire de religion du affaire nit la dimension humaine bi la ñu war a teg ci kanam affaire nit ak nit xam nga na nit ñi opportunité la nag bu ñu bàyyee nag mu dem après lu am rek muy loolu mais moment bi wax dëgg yàlla yàlla ubbil nañu opportunité pour ku nekk wan sa morom parce que sénégalais yi soxoruñu pour la plupart man dama naan dama ko yàgg wax ma ni gars yi le sénégalais xam Jean-Jacques Rousseau moo doon wax l'homme est né naturellement bon c'est la société qui le corrompt man dama naan le sénégalais est né naturellement bon mais c'est la pauvreté qui le corrompt seetlu leen sénégalais yi seetlu leen benn affaire ci sénégalais yi jour tabaski kan ngeen di gis mu mer kan ngeen di gis mu mer jour tabaski gars yi ñëppay nice comprendre nga parce que yàpp bëri na kii bi bëri na mais gars yi ku nekk waa jaay boy maa ngi jégalu rek sénégalais yi dañu am yërmande aussi par rapport ak yenn xeet yi bien que ne côté làmmiñ parfois dina am yu soxor yu gars yi def côté làmmiñ quoi mais côté jëf bon loo gis am na exception da ngay gis ne sénégalais du ñu def yenn yi quoi xam nga du ñu def yenn am na yoo xam duñ ko loolu moo tax sax politique yeeg ñu bëri di ci profiter Iblis sax di ci profiter quoi xam nga parce que sénégalais yi wax dëgg yàlla lépp mën nañ leen reprocher lépp mais tey ku am bu mettee dëgg da ngay gis dañu taxaw quoi ñi nekk fii si diaspora bi xam nañu xam nga donc loolu nañ ko exploiter davantage ñu moytu Iblis loolu laa bëggoon kii pour revenir nag pour terminer nañu waxaan dëgg dialogue bi Macky Sall opposition politiciens yi bu leen ñu sonal quoi bu leen ñu sonal gën leen di opposition bi boo leen amee gën leen xaalis ngeen jox ko gouvernement bi ba pare ngeen mu am traçabilité ñu xool fan la xaalis bi dugg wax leen ak seen kii nañ génne xaalis loolu moo pratique xam nga wax leen ak Pastef wax leen ak waa Pastef nañ génne xaalis Idriss Seck waxal ak waa réew mi ñu génne xaalis waa PS Khalifa Sall waxal ak sa gars yi ñu génne xaalis bi instant bi xaalis la ñu soxlawuñu ay discours kilométrique soxlawuñu dara xaalis la ñu soxla ñu jox ko docteurs yi fajkat yi ba pare ñu jox ko ñi nga xam ne dinañ mën a jënd ceeb jaaykatu ceeb bi wàññi leen ceeb bi xam nga ñu jaay ceeb ak duulin fexe leen ngeen bàyyi affaire bénéfice instant bi affaire wër ay bénéfice teg leen ko fële parce que c'est juste temporaire quoi xam nga li ngeen jëndee jaayee leen ko loolu temporairement le temps ñu génn ci loolu mooy vrai dimbalante bi quoi pour man mais c'est pas ay parce que affaire bi xamuñu fu mu jëmaa dafa nar a metti bu ñu deful attention dafa nar a metti xam nga dafa nar a metti quoi pour le moment solidarité bi rek mooy daw ci peuple bi nag waxuma ci politique yi ak seen discours yooyu mooy ñoom nañu wax ak peuple bi ñu xool nu ñuy kiyee ci peuple régler problème bi yooyu la quoi maa ngi jégalu bu nekkee am na ay njuumte maa ngi siy jégalu